c'est la bon gars yi maa ngi leen di baalu àq di leen baal àq ci weeru sell bi tey nag gars yi Serigne Modou Kara laa leen indil ndax dama xëy dégg muy tinul Lat Diop ak Farba Ngom jaare ko ci weeru koor ak yërmande ne nañ leen jéggal bu ñu nangoo li ñu sàcc daanaka mën nañ leen cee jox rek luñ dundee yàlla nu yàlla yërëm léegi ma am sew-sew yu ma ci bëgg a jàngale yu ma ci bëgg a relever mooy que sëñ Modou Kara de li ko ñor xam na ko ñi ko ñor it xam na leen ndax defe naa ni du Farba Ngom ak Tahirou rek lañu fi jàpp ñi jiite réew mi tey ak premier ministre bi dañ leen a jàpp ci njàppin wu doy waar Modou Kara mu ngi fi woon bari na ci ay taalibeem yoo xam ni it moom Modou Kara ma xam leen bokkoon na ci Macky Sall jàpp ñii mu torturé ñii mu rey ñii mu sànni ci kaso bi dégguma Modou Kara tinul leen xëy na ñooñ dañoo sàccul woon ay milliards yu ñu mën a séddoog moom léegi nag fi mu ko teg mooy kon diineeg yërmande Diomaye day mook Sonko daanaka kaso la ñu umee seen koor te dégguñu woon Modou Kara nga tinul leen taalibe yi nga xam ni tey say taalibe lañ bari na ci ñoo xamante ni victime mu Macky Sall la woon dégguñu la nga tinul leen est-ce que jotul yéen taalibe yi amul milliard ngeen xam seen bopp ngeen nekk ay nit wala beneen bi ci topp mooy li mu wax de bu amee bu dee loolu la mooy bu ñu sàccee ñu ñamal leen ci tuuti li ci des ñu nangu ko kon de léegi ku jàppati sàcc moom nit bu duggee sa kër sàcc la da ngay nangu xaaj bi bàyyi ko xaaj bi mu dem dundee ko kon de sàcc léegi mu dagan moom ñu mën a caaxaan ngeen yàlla na askan wi xam ne ay caaxaan ngeen ndax chaque jour ngeen won leen ne ay caaxaan ngeen te ñoom ay caaxaankat ngeen te ñoom du ñu rendre compte ne ay caaxaankat ngeen yéen a mën a po yéen a mën a caaxaan waaye wallaahi yéen amoo leen benn yërmande ci askan wi ñi sàcc ay milliards sénégalais yi ngeen doon ay nitu diine war koo naqarlu war a jàjj askan wi war a tere nit ñi loolu garaawal ko rëyal ko xam ne lu rëy la ci lislaam lu doy waar la alalu mbooloo waaye amoo lenn looy def di leen tinul te bi ñuy rey askan wi di leen lor di leen rey di leen toroxal yaa ngi fi woon ne miig noppi yàlla na nu yàlla yërëm vraiment li metti na trop te ñaaw na lool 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 Serigne Modou Kara wallahi war ngaa bokk ci ñi noppi te dimbali nit ñi war nga ñëwoon tinu te dimbali ñu te yàlla tax te nga noppi parce que vraiment mooy loolu daal waaw mooy loolu daal mooy loolu wallahi mooy loolu luñ mënta wax sonn nañ trop ci yéen gàcce gi sa nga ñëy sëlamu leen yéen a mën a bon